la saxal ci Seex Baay Awal bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Awal ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka mëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Awal ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka mëriñ bi di leen di ziyaara di leen di ndokkeel bu baax di jël na yóbbu di ko teg ci loxoom di jël muqaddam Cheikh Baye ñu ngi koy ziyaara bu baax di wax ne na yóbbu di ko teg ci loxoom yàlla na mboolem dëkk bi di nuyu imaamu dëkk bi di nuyu borom dëkk bi seen caam bi nga xam ne moom it ci buntam ci lañ ñëwee fii ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziyaara bu baax di fësal suñu mbégte bu baax kàddu gi ma dégg léegi xaw ma Cheikh Baye moo ko wax wala seen caam moo ko wax ne dëkk bi ñu bëgg bàyyi leen loolu ñu ngi koy seede bëgg bàyyi du wax ne maa bëgg bàyyi rek waaye lépp lu ñuy jëfal bàyyi lépp lu bàyyi woote lépp lu bàyyi digle bi ñu xoolee fekk la ci li ñu woote ci bàyyi la soo ñëwee ñu xam ne ci bu am bëggeel la kon bi ñëwee li ci fekk ñu dajale ko ci dugub ku bëgg bàyyi mënoo loolu kon su ngeen bëgg nañ bàyyi seen jëf moo ko dëggal jarul ngeen di wax jëf rek doy na kon kontaan nañ ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. sa baay fay ak baay ñes la yow sa fay ak baay nga asiru maanu la gëmal sëriñ baay bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Seex Awal baay du rab ni moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex Baay Awal bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Seex Awal baay du rab ni moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex Baay Awal bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal yaa sax ci say ndiglu baay faw ñu sax fi yow la ci saxam baay mi Cheikh Mamadou Lamine mooy woo mën a saxam baay mi li muy firi mooy ni nga xam ne baay ngay joxe baay te baay mu ne ni nga xamee tëbb rek noonu la sa mbir demee ku ra wax ne su ma gisee baa jël liggéeyal ko gis doom mën a koy liggéey naa nga sa bopp ndiglu baay faw ñu sax fi yow Seex Awal baay gëmal ne ñun yow rek yaa njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Abdu Barama lim ñi defal war na ku ne cu ñin ngay xëy di sant baay wi laal ba faw moo ñi defal li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal allamtana fiina yaa xalifa Seex Awal baay rahmatan linnaasi alamin bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal allamtana fiina yaa xalifa Seex Awal baay rahmatan linnaasi alamin bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Abdu Barhama wan ñi asal kaboole ko ga awal Seex Awal baay gëmal ne ñun yow rek yaa njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Abdu Barhama wan ñu asal kaboole ko ga abat Seex Awal baay gëmal ne ñun yow rek yaa njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal
baay faw ñu sax fi yow Seex Awal baay gëmal nañu yow rek yaa njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal Seex Awal baay turam wi moo tegtal jëmmam jile doo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal tawhan wa karhan daiman yaa xalifa Seex Awal baay rahmatan linnaasi alamin xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay baay Awal bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex baay Awal ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex baay Awal ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanaan la jëm kaafir baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanaan la jëm kaafir baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal sa baay fay ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asirru maanu la gëmal sëriñ baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal sa baay fay ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asiru maanu la gëmal sëriñ baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal Seex Awal baay turam wi moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal Seex Awal baay turam wi moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex baay njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal yaa sax ci say ndiglu baay faw ñu sax fi yow Seex Awal baay gëmal nañu yow rek yaa njëriñ li xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex baay Awal yaa sax ci say ndiglu baay faw ñu sax fi yow Seex Awal baay gëmal nañu yow rek yaa njëriñ li
xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël Abdu Barama lim ñi defal war na ku ne cu ñin gay xëy di sant baay wi laal ba faw moo ñi defal ñi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël allamtana fiina yaa xalifa Seex Ëwël Baay rahmatan linnaasi ala njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël allamtana fiina yaa xalifa Seex Ëwël Baay rahmatan linnaasi ala njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël Baay gamal nañu yow rek yaa ñu doy mbooloo mi nga xam ne ñaari tànk moo ñu tëkkale di ci njëkk mooy Saxam Baay mi xam ne ci lañ tollu tey ñaareel bi mooy mahat bi ak école yi nga xam ne moom it moo ñu tënkale bu ci ne ñu leen ciy nuyu ñu leen ciy siyaar dërëm yi ngeen di joxe ak ñaar dërëm yi ak juróomi dërëm yi ëllëg mooy jur junne yi jur fukki junne yi millions yi ba ci milliards yi pepp dugub bi nga ji bu saxee tabaax mën naa indi téeméeri pepp boo jiyee téeméer boobu mën naa indi fukki jox boo jiyee fukki jox yooyu mën naa indi téeméeri jox joxe ci yàlla noonu la mel kon nag ñu leen ndokkeel bu baax sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël njëriñ laa ngi xalifam baa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Ëwël ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Ëwël ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanal la jëm kaafir ba sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanal la jëm kaafir ba sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fii loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay
ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asiru maadu la sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay sa baay fay ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asiru maanu la gëmal sëriñ baay sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Seex Awal Baay rab ma ne Cheikh Awal Baye mu sant Barahama mii man Cheikh Thiaw Saxam Baye Baye mu ma ko tuddee woon toog naa ñettaat yi ma xool waaye keroog ba ma dajee moom kër gay ca Mahat ba sëñ bi waxtaan sëñ Oustaz Xaman Njaay na ma kaa jàkkoor sëriñ bi dafa xool kii lu mu la ñaan yàlla mu nangu bilaay bu ma jàkkoor sëriñ ba wane gannaaw hôpital yi ma waxoon mënoo xool mu ñi nar nañ bañ ma opéré xool naa tey maa ngi nii ñëw sama oto maa ko doon ba kër gi gaara ko ñëw naa ci sàq mi nañ jobe do xool ko Awal Baay gëmal nañu yow rek yaa njëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Awal Abdou Barahama lim ñi defal war na ku ne cuñi ci sabab mu teral Cheikh Abdou Barahama ne ko man kat dama nekk jigéen yu gërëm te daanaka maa ngi toll suma weer waaye suma taw bi dañ ma opéré woon te xam naa bu ñu ma opéré waatee dinaa dee léegi nag dama bëgg nga ñaanal ma yàlla sëriñ bi ne ko da nga xam doom góor lay doon mu ne ko su dee góor la yow laa ko tuddee muy bàyyi la tey mu ngi ci maatu ngay ba di jàll loolu Cheikh Abdou Barahama moo ko def kon nag tey su toogee ne joxe na Saxam Baay ci bàyyi loolu pour ma nettali ko nit ñi xam ko dëgg lu wel kooku mooy Cheikh Abdou Barahama yenn yàlla yokk leeram tana fiina yaa xalifa Seex Awal Baay rahmatan